asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames benn pan ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. benn pan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ko man mu wóor ko. ñaanu bés bi yow yàlla nag ma defal ak dégg ci diine allahumma faqihni fi diin allahumma faqihni fi diin. xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit lu toll ne metit ci jam-jamu dëkk wala lu ko ëpp du ko dal lu dul ne sunu boroom dina ko ci yëkkatil daraja sippil ko ci ñaawteef. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yusiibu almumina shawkatun fama fawqaha illa rafaahu llahu biha daraja wa xatta anhu biha xatia rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h13 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 18h53 juróom-benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. gee 20h04 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett di so 18h49 juróom-benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.